di ndokkeelit bu baax a baax menn mbokkum jullit moo xam ne yàlla dafa dogaloon ñu teg ko loxo imaam Ali Ndaw muy ab imaam te bokk yi imaam bu fekkee nañu ko war a tànne nañ ko na mooy genn pal ci diine goo xam ne diine wutal na ko ay nattukaay kooku nag fu mu nekk bu fekkee bàyyiwu fa boppam ak bu fa bàyyee boppam ñooyam fu mu dugg rek l'islam bépp fa dugg waaye alhamdulilah rabbil alamin bi ko loxo teggi ko ci kaw ne dañ caa juumoon loolu it li muy firndeel li muy gën a firndeel mooy ne atte bu dul atte suñu borom juum tey kese la donte ñiy atte di teg loxo ak a teggi loxo des na leen jox cër bi ñu leen di jox mooy nangu gi nit ñi nangu ñu atte leen ci la ñuy atte cim xel waaye nag loo xam ne njuumte du ca weesu alquran nee na yonent bi nee na képp moo ca mucc loolu it jullit yi war nañoo bàyyiwaat xel seen xel bu baax a baax ne ñi atte ak ña ñuy atte ñépp dañ taxaw bés am ku leen di atte koo xam ne dara du ko raw du wéyee njort yi ñuy wéyee ci topp nañ ko topp gisuñu dara du wéyee njort ci ne kenn fekkewu ko woon du wéyee njort mukk ci ne xamewuma ko woon nii jullit yi war nañoo delloowaat seen xel bu baax jëlaat alquran teg ca seeni gët seeni yoxo ak seeni tànk am xel daa am fu muy yem saa su nekk ñu ne lii yoon waajalu ko woon am xelum kese rek la doonte atteb xel diine du ko bañ waaye nag ku jël imaam ak ni ko lislaam di natte bu fekkee tànn nañ ko nañ ko war a tànne mu mel na war a mel ab diir xëy ne ko lañ la doon tuumaal lépp doonoo ca dara setaluñ ko de yàllaa ko setal yàlla moo ko setal mu des nag toppante bis pénc na muñ yi ñu wax naan dañ ko war a jox ak yëpp bu mu ko jël na ko jàppe nattu suñu borom alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna alladina sadaqu wala ya'lamanna alkadibin waaye alxuraan la képp koo xam ne nee na day dund pas-pasu gëm yàlla te mu wér ci moom su yàggee ba yàgg bu teggiwu tànkam ay natt mën na koo dal yàllaa koy natt waaye su ko yàlla natt ba natt ba jeex fa lay yam na jeex na ko jàppe daal koo xam ne da doon tawte rek kuy tawte moom saa bu taw bi jeexee ba naaj bi ñëwaat nga mel na nga meloon nattu nañ nag ci yu mel noonu ay anbiya ak i mursalun sayidina yusuf alayhi salaam dugal nañ ko kaso ana luñ ko fa dugale woon ci pexey jigéen moo tax yàlla yéemu pexey jigéen lool yàlla dara yéemu ko waaye daf ñuy wan ne yàlla defal na leen ne pexe daal ci coobara inna kaydakunna azim ca lañ ko tëj kaso waaye tëj kaso googu lu mu ko mujjal daa mujj nekk azizu masr daanaka mooy njiitum réew ma daanaka rëccu kon dafa mel ne dañ ko doon fóot foofu ba mu set rek waaye yonent yàlla Ayyub bi lim jaar ci ay nattu te ay nit teg ko it am na tagg wudul fayati mukk inna wajadnaahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab waaye Seydina Muusa alayhi salaam it lañ ko doon bëgg a def sax moo raw tëj ray lañ ko doon bëgg a def ba ko mbokk mu ko bëgg di ko wax nag faxruj inni laka la mina naasihiin génnal dëkk bi ndax gaa yaa ngi lay fexeel ku sa nab yonent ana fa mujj yàlla ne ko dóoral sa yet bi ci kaw géej gi mu dóor ko ca mu def aw yoon gaayam yi àndal yépp jaar ca mucc kon yàlla rek mooy muslim ginnaaw yonent yi muccuñ ci ñu leen di bu ndoxataal waxaale wu koo xam ne sax koo xam ne du yonent waaye Seydina Ibrahima alayhi salaam lañ ko doon def itam maanaam suñu borom féetewu ko kaw
maanu gi suñu borom maanu woon genn maanu féete wu ko koo xam ne yow lay xëyal di la gontal mu di ko xool bañ jël ko ba di ko dugal ci sawara mu soog a intervenir mooy mu soog a jóg daal ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim loolu it boobu yàlla ngi fi waaye sayidna isa it ba ñu ko toppee am ndax ba teg ko loxo ba sëlbu ko mooy tëral ko daaj loxo yi ak tànk yi bañ na faatu waaye yàlla moo ne faatuñ isa sayidna isa ci boppam wa qawlihim inna qatalna almasiha isa bna maryama rasulullah wa ma qataluhu ma salabuhu walakin shubbiha lahu waaye sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam it makka gi mu gënee adduna maam yëpp fekkante woon fa ba bi ñu ko doon séddalee mu amub cër lañu xëy génne ko ci ay xat-xat lu dul yàlla nee na di wow koŋ kepp ana fu mujj dellu si waat ñu bari àgg suuf naa ko loolu neex def ma tey mooy ne doo leen def dara jégal naa ñëpp ñu ne kon xam nga ne yoway waajal waaye si bi dëkkoon Tuubaa bëggoon ko lool xadimul rasul bëgg ko lool ba buñ masaan di toppale dara buñ xamee ne ma nga fa jege dañ naan da ngay mel ni ku jëm Tuubaa mu di ko yëg ndax yàlla ko ko may yàlla ko jox lu ko yàlla jox soxla na ko waxaali wut nag ak loo xam ne da ko doon wut ku ne di ko wut ana nuñ ko def fanweeri at yu teg lañ ko téye ba tey jii waxuñu lu mu def ba fi mu ne nii waxuñu lan lu mu def ana lu mu ko jural gis nañ ko ñun ñi ñëpp bañ koy téye di ko sonal am na ci ñoo xam ne seeni wajur gane na adduna waaye am na ñoo xam ne seeni wajur gane wutul adduna moo tax koo xam ne doomi Sëriñ Abdou Lahad Mbacké la ay gars yi dañ ko doon tëkku ay takk dara ko téye na ko oto bi amul këy dañ lay yóbbu kaso mu ne kaso bu ngeen ma fa yóbboo it dama fay noppalu ci dong ndax man sama bàyyi bi ñu gën a adduna bàyyi nañ ci kaso kon mbokk yi kaso du dara ci jullit lu baax ci moom la ndax ab jullit bu ñu ko tëjee kaso mën na fa jàng ci alxuraan loo xam ne bu nekkoon ci mbirum boppam du ko fa jàng mën na faa julli ci ay rakaa loo xam ne bu nekkoon ci tey boppam du ko mën na faa jàngale sowe ay nit gatandu ay nit ñu waroon dem feneen ñoo xam ne ci moom la ñuy jaare defaru te bu dugg kaso du ko man yàlla na leen yàlla jox xolub muñ ko te jàppe comme nattu kese faw nag ñu laaj ba xam jan ilimaan moo ciy toppaat waaye ku ñu fa yóbbu it li doomi si la jooju waxoon rek dafay noppalu ci kese gën faa jàng alxuraan gën faa liir ay téere gën faa jàngat adduna itam nag tax bu génnaatee fekk muy dund mu gën a xam ana lan mooy nit xam ne yàlla rek mooy boobu ginnaaw moroomum nit moo mën a jël nit dugal ko ci ruq boo xam ne bu ko neexee du ko ci jant bi ku ko sóobu du ko gis nañ ci xool bàmmeel ak yow ma diin bàmmeel mooy kaso yow ma diin mooy tribunal bis booba nag inna alxukmu illa lillah alxukmu lillah almulku yawma idin lillah yàlla rek mooy koo xam ne bu waxee kero kenn du ci teg baat te ñépp a yem fa kanamam yàlla su boobaa du laaj loo nekkoon ci adduna lan nga doon liggéey lan moo doon sa fonction waaye digganteem ak yow lay jëkk xool ba xam lan nga doon def adduna yaa ngi doon bàyyi xel yàlla am léet kenn du wax te waxloo wuñ la ñi nga xam ne sax dañoo topp mbambax ma ngir diwaleen neex wala moo yor doole wala moo yor kàttan bañ ànd jëm cëb safaan ba xam ko bu coow la bareel yàlla dana la taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id bu leen ma rey ak coow lii lépp xamoon ngeen ko am na ñu fa jaaroon ne topp leen ñee ngeen ni leen ñee duñ leen topp ñee ñu neex ba dugg fee ngeen dugg kon jullit yi nañ wàññi ko waat jëm ci alquran xam ne alquran rek moo dul jiw alquran rek moo dul jiw te fu ab jullit toll ak fu mu mën a toll alquran mën na koo atte wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te musul seytaane ki ba xam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin
su ngeen bëggee di am xutba Cheikh Ahmadou Rafahi àjjuma bu jot mën ngeen a abonné ci sunu chaîne YouTube